لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله كاشف الغمة شفيع الأمة وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، شرع الله لعباده أنواعا من الطاعات والقربات، وأمرنا وأمر الأمم قبلنا بعبادة تقرب العبد من ربه إلى خلقه، بها يثقل الميزان يوم القيامة، ومن أعظم هذه العبادات حسن الخلق. قال عليه الصلاة والسلام: ما من شيء أثقل في الميزان المؤمن يوم القيامة خلق حسن، رواه الترمذي. بحسن الخلق ترفع الدرجات. قال عليه الصلاة والسلام: إن المؤمن ليدرك بحسن الخلق درجة صائم القائم، رواه أبو داود. حسن الخلق ثوابه عظيم ولو كان بأمر يسير. قال صلى الله عليه وسلم: لا تهترن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق، رواه مسلم. وخير الخلق من كان مؤمنا واتصف بحسن الخلق. قال عليه الصلاة والسلام: إن خياركم أحسنكم أخلاقا، رواه البخاري. وأكثر ما يدخل الناس الجنة مع تقوى الله حسن الخلق. سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة فقال: تقوى الله وحسن الخلق، رواه الترمذي. عباد الله، حسن الخلق يرتقي بصاحبه إلى درجات العالية من الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. وعلى الدرجات في الآخرة لمن اكتسب بحسن الخلق. قال صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم بيت في على الجنة لمن حسن خلقه، رواه أبو داود. وكان الصحابة رضي الله عنهم مثالا في التبديل بعدهم بعضا. هذا عمر رضي الله عنه يقول: أبو بكر أحلم مني وأقام. هذا عثمان رضي الله عنه يستحي منه الملائكة لحيائه. إخوة الإيمان، كونوا بأخلاقكم أسوة لغيركم، أسوة لغيركم، تنالوا السعادة في دارهم، وتحفظوا بمحبة الله ومحبة الخلق. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. رزقنا الله وتعازي بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله مبولم حاج سندي يلاكو جابو muy ñenti haji sant yalla mo ñeka sant bopam be pare sant jamam jambi sant yalla ak jambi sant morom jamam muy ñenti haji sant yoyep ci yalla lay def di julli di selmal ci ki nga xamne mom lañu yoni ngir yermane jami di mohammed domi abdullah koku mo fekkon aduna bi leñum karus ak reer yelle frère mu daldi indi leer muy leer l'islam daldi ramu xet wi yalla hi war nek ci mom ak sahabam ak kep ku top sen rafetal ak sen njub be torop bes pen mbok julit ni yalla subhanahu wa ta'ala mo yonal ci jamam yi ay xet ci walu top yalla ak walu jegeñ borom bi mu daldi ñu digal ak xet ñu jitu bala islam di ñoo mu digal len xéti jaamu yalla yoy nga xamné da fay djégelo jaami boromam té ci jaamu yalla yoy la sa balance di dissé kérok ñi pèse djébi jaami yowal qiyam jaamu yalla yoy yalla digal ñu bi ci gëna mag
moy diko bu rafet ndax su diko yakko julli yakko kor yakko nité yakko diko moy diiné yonnati bi sallallahu alaihi wasallam daf ñu jangal né dañ ma yoni ngir ma motali diko yu rafet kon bu la kenn dugal ci erreur su diko yakko sa lepp yakko na mëno sa diko bon nga bu ga nek julli bu baa yonnati bi sallallahu alaihi wasallam néna li gëna diis ci blanche jambi wala blanche ci gëm yalla yoomel xiyam suñu pese jëfam li ci gëna diis mo ne diko bu rafet la te mezi mo solo hadith neena ci diko bu rafet lañuy yëkëte daraja yi nit ki nga xamne julit la be mu egg ci daraja ko xamne da doon or bëjëk yëpp di taxaw di nafila bëjëk yëpp sa diko bu rafeté mon nga jël koku ci daraja kon ci ko bu rafet lu reey la ci l'islam Abu Dawud mo ni solo hadith bo jiko ju rafet payam ci suñu borom lu mag la mu ne te jafewul mu na nek mbir mu yomb sax yonnati bi sallallahu alaihi wasallam daf ñu jangale bu len xef ci lu bax dara bu len xef dara ci ñet mu ne beki bi gëna yomb nga dajje sa morom julli de won ko xar nga nam bu leer won ko na buguna la julit nga ko man neena lo rek mu nga ci am dara jëm kawé muslim mo solo hadith bi mu ne ki gën ci mbinde bi yalla sax yeb moy ki gëm yalla ba paré jibo jibo bu rafet yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ne ki gën ki yeen moy ki gëna rafet ay jibo ci yeen bukhari mo solo hadith bo mu ne li gëna bari te gëna gaaw pour dugal jambi aljanna and ak ragal yalla so xasse ragal yalla li la gaawa dugal aljanna mu ne jibo bu rafet la ndax laaj na yonnati bi sallallahu alaihi wasallam lan mo gëna gaaw pour dougal nit aljana mune ragal yalla ak diko ju rafet kon jamu yalla yi diko ju rafet moy yegge boromam ci ay daraje yu kawé ci walu ngem yalla nit munul ñaaw diko ñu ne dafa gem yalla dede dañ lay na so gemé yalla rek sa diko rafet mune ki gëna mot ngem yalla ci yeen moy ki gëna rafet diko mune daraje gëna kawé yoomul xiyam ñan ñokay am moy ñi melo diko ju rafet yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena aljana dafa am ay daraja manam da ngay nek fi am ko am rawna la ay kilometre ci kaw mune ne bi fa mujjé bi gëna kawé ci aljana mune man ma bay kilifa man muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ne ko ak kan mune ak rafet diko ma ak rafet diko ño bay nek abu dawud solo kon ko buga denga yonenti bi fofu fo nga rafetal sa diko yonenti bi sallallahu alaihi wasallam diko ju rafet daf ko jangale ci fu bari mune sahaba yi yalna len yalla gërem sa doyna ñu misal ci lolu mune ndax da ngay xol ku ci ne de don magal moromam way duñu xébal sen morom wala ñu yak sen morom wala di wax lo xamne ku ko deg bañ sen morom sahaba yi daawu dundé lolu neena Omar yalla ko yalla gërem da don wax ne Abu Bakar Sadiq mo ba gëna lewé té mo gëna dal mo na wala Ousmane Sayyiduna Ousmane mo né malaika sa dañu am kersa ci mom dañ ko rus ngir kersa dafa am kersa té malaika yu rus ko Omar moy sédé lolu ci ñom dé pour wax qualité yi gënal sahaba yi am kon bokku juliti nañu nekk ci suñu diko ngir keneen mo ci roy pour ba su ko defé dinañ am téxé aduna ak téxé alakhirah dinañ tofu ci sokko yalla ak sokko jami yalla nañu yalla may diko yu rafet ndax ken mënu ko joxé ko dul yalla yalla nañu yalla soppil diko yu ñaawi ndax ken mënu ko soppi ko dul yalla yalla nañu yalla wërsegal ñu mëna dopp suñu ndigal yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ma ngi wax li ngeen doon degg di jéggalu yalla di leen jéggalu di leen wax ngeen jéggalu ko ndax aji jéggalé la te aji yéram la di leen wax ngeen xoo ko su ngeen ko ooy dina leen uyu ndax ku ko oo mu uyu la aji dégg la aji xam la yalla nañu yalla defal dégg ak